أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu amaat mbégte dajewaat fi nga xamante ne baaxoo nañ di fi daje di fi fàttaliku wante di fi nafar lu aju ci diine ji màgg ji nga xamante ni mooy islam. tey nag di gis yi ñu war a nafar li nga xamante ni mooy li jullit war a fas muy xam-xam boobu nga xam ne moom lañ tuddee usulu diin. ñu taxawoon ci yoon yee passé ci ne ngëm yàlla loo xamante la ci xol lay nekk waaye dafay yokku di wàññeeku. la koy yokk mooy jëf yu baax yi moo koy yokk. lu jaam bi góorgóorloo di jëf yu baax yooyu dafay delluwaat ci xolam mu yokk ngëm yàllam, waaye tamit dafay wàññeeku ci neenal bi nga xamante ni moom lay borom di neenal jëf yu baax yi. mu mel ni xaj na ku ñuy déglu dana laajte waaw boobu ba léegi ñu ngi nekk di wax ay iman ay islam rek, lan mooy njëriñu loola? mu mel ni borom xam-xami achaira yi dañoo bëgg ci, wala borom xam-xami pas-pas yi sax ci waxtaan yi ñuy waxtaanee masala ngëm ak l'islam, ndax benn lañ, ndax laa ilaaha illallaah dañuy dugg ak loolu yëpp li tax ñu siy dugg te bokkut te duggaguñ sax ci li nga xam ne moom la ñu war a fas, waaye loolu dañ koy jàngale rek ngir saafara benn wala ñaari escalier. mooy ne àllaaxira képp ku xolam am toq ngëm yàlla duggeel safara. escalier boobu lañ bëggoon a, wala boog problématique boobu moom lañ bëggoon a saafara. naka noonu tamit ci àdduna bi tamit ñu bañ rek képp ku ne gëm naa yàlla rek, gëm naa yàlla daal sama mujj aljana lay doon, kon nga bañ a def. ñu bëgg laa ràññale loolu nag ne la nag ngëm rek nag doyut, aw da ngay jëf. te loolu mooy li nga xamante ne nii mbooleem borom xam-xami lislaam yépp loolu lañ taxal, mooy ngëm yàlla kese doyut, waaye nag faw dañ ci boole jëf moo koy mottali. kon looloo tax waa ashariya bu ñu demee ci wàllu woowu mooy lu gën a wér, mooy lu gën a méngoog alquran ak sunna, waaye mooy lu gën a méngoog xel ak doomi aadama tamit. kon buñ boole ñaar yooyu yëpp boole leen te ñoom ñaar mënut teqali ko, da ngay gis ne mooy gën a wér. mooy ne ngëm yàlla bokkut ak jëf, waaye nag ñoom ñaar duñ teqali ko ba mukk. kon ku bugg ne gëm nga da ngay def jëf yu baax, nooy gën a jëfee jëf yu baax rek ngëm yàlla gi gën a yokk. nooy ni sa gëm toll rek ngay def jëf yu baax yu lay musal safara. da nga dem ba dootoo mën a def lu baax ndax sa gëm gi moo toll noonu, dootoo mën a def lu bon ndax gëm gi moo toll noonu. bu ko defee boo demee yom qiyaama yàlla ci mbaaxam matal ak digam ci yow daal di lay dugal aljana. wax nañ nit du fa duggee mérite, mbaax ak yàlla la. waaye nag ngëm dana suufe ba borom dana dem ba jëf yu ko war a dugal aljana du ko matal, bu demee yàlla ci maandoom nga mu dugal ko safara, waaye nag du ko benn. ñu bëgg a ñëw ci benn ci masala yi nga xamante ni borom xam-xami pas-pas yi jëflante na ak moom. mooy lenn ci waxu mag ñi, ñenn ñi ci borom xam-xam yi dañ daan faral léeg-léeg buñ leen laajee ndax gëm nga dañ daan bañ a confirmer, daawuñ wax ne gëm naa. ndax gëm nga dañ naan insha allah,
wala ñu ne la yaakaar naa de gëm naa borom xam-xam yi nag jël masala boobu ndax boo jàngee ci pas-pas ñu ne la pas-pas kenn du ci sikki sàkk boo sikki sàkkaa ci pas-pas mooy pas-pas ba baaxul kon naka lañ lay laajee ndax gëm nga te nga xam ne gëm nga ciy sikki sàkk kon sikki sàkk goog ndax dafa yàq ngëm goog nga sikki sàkk wala du ko yàq loolu dañuy gis borom xam-xam yu bari dañ koy faral di ko waxee ku ci mel ni Sufyaan Sawri nee na moom man qaala ana mu'min inda Allah képp ku ne man gëm naa ci yàlla mu ne kook minal kaazibin ci fenkat yi la bokk Sufyaan Sawri mu ne waaye ku taxaw ne man gëm naa yàlla ëgg sa dënn ne man gëm naa yàlla maanaam ca yàlla man xam naa ne ca yàlla ku gëm laa mu ne kook ci fenkat yi la bokk waaye képp ku wax ana mu'min haqqan man aji gëm dëgg la man gëm naa dëgg loolu mu ne ku ko wax mu ne kook bid'a yi la kook bid'akat la di maana wax indi na luñ baaxut a gis ci diine ñu ne ko kon lu ñuy wax mu ne waxal amanna billah wa ma unzila ilayna billahi ndax gëm nga ne gëm nañ yàlla gëm nañ ñu wàcce si tari ko aaya bi rek noppal kon loolu dafay lu mu ne bëgg a wax buñ la laaj ndax gëm nga fëgg si dënn ne man aji gëm la ku ci mel ni Hasan al Basri laajoon nañ ko ndax jullit nga ndax aji gëm nga mu ne insha allah ku xam Hasan Basri nga xam ne mooy imaamu taabiin mooy ramsi la ci xam-xam ñoo ko ndax gëm nga mu ne insha allah yaakaar naa loolu ci yàlla Ibrahim al Adham moom tamit ci booy wali yu mag yi la laajoon nañ ko ndax koy gëm nga mu ne la ilaha illa allah di nga ndax gëm nga waxul ne waaw ndax waaw dogu la mu ne la ilaha illa allah léegi masala yu mel noonu borom xam-xam yi waa ji bu ko waxee ndax dafa sikk ci pas-pasam wala sikku ci ndax sikk ci pas-pas dafa yàq pas-pas imaamul Ghazali radiyallahu anhu nga xam ne xujja la lay la ci xam-xam damay wax ne bépp masala bu lënt nga jaaree ko ci imaamul Ghazali da ngay gis ne masala bi dafay leer nañ sa bopp ndax jekk bu jekk xam-xam ndax ubbi bu ko ci yàlla ubbi fépp buntu xam-xam rek jaaree na ko jaaree na ci xam-xamu zaahir jaaree na ci xam-xamu baatin yàlla may na ko xam-xamu téere yi may na ko ay xam-xamu kashf moo tax moom ba muy régler iskaliye boobu mu ne déedéet loolu duñ ko jàppee sikki sàkka ci ngëm ci ñeenti anam moom daga layee ci ñeenti anam ñaari anam yu njëkk yi mu ne amut ak relation ci ngëm ga ci ko sikki sàkk ga waaye yeneen ñaar ya dafa am relation ak sikki sàkk ga ñu ne ko kon naka la ñuy mën a jàppee ne ñii ku wax lii sikki sàkk ko ci ngëmam mu ne benn mën naa am dakaa wax ngir mooy tunduku lu ñuy tuddee tazkiyatu nafs ngir mooy tunduku sellal bakkanam ndax yàlla wax nañ ci alquran fala tuzakku anfusakum bu leen sellal seen sa bopp waaw mais ni yow yaay nangam nga fëgg sa den ne man la même bu doonee yow toroxlul yàlla ne bu wala tuzakku anfusakum mu ne mën naa am boolu maxraj la sa loola te sharia lépp loo xam ne amal nañ ko maxraj rek kook dootuñ ci jàppee nit ka dañuy jàpp ne am na génnuwaay ci sharia kon mu ne loolu génnuwaay la ñenn ci xam borom xam-xam yi dañuy wax ne sidqul qabih ñu dëggu baax na waaye dëgg gu bon ñu lan mooy dëgg gu bon mu ne dëgg gu bon mooy sana'ul mar'i ala nafsi yenn borom xam-xam yi lan mooy dëgg woo xam ne dëgg la waaye nag baaxul mu ne ku tagg boppam loolu dëgg la xam nga ne lii mu ngi ci yow qualité bi mu ngi ci yow ku dëggu nga ku nangam nga
waaye nag bul taxaw rek ne man ku dëggut nangam nag mu ne loolu baaxut loolu sax mën nga saa génn sa bopp fàq loolu génnuwaay la ñaareel bi li tax ñoom bu ñu leen waxee ndax gëm ngeen diñ wax ne gëm naa te ànd ak xam nañ ne ñoom gëm nañ waaye dañ koy def ngir tegginu ak yàlla subhanahu wa taala moo tax ñu naan insha allah ndax loolu ñu ngi ko royee ci alquran yàlla wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan illa an yasha allah bul wax dara ne lii laay def ëllëg lu dul wax nga insha allah te comme que gëm yàlla weesoogul fekk duggugoo bàmmeel kon foofu sañ ngaa wax insha allah ndax xamoo lu yàlla dogal beneen bi yàlla subhanahu wa taala ba muy dig jullit ña ne leen da ngeen dugg makka la tadxulunna al masjid al haram insha allah pourtant yàlla dig ne leen ko xam nañ ne loolu dana am kon li tax ñu doon wax insha allah te xam nañ ne dana am ngir tegginoog yàlla sàmm wanteeg yàlla subhanahu wa taala ak ay tegginam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu daan dugg bàmmeel da doon wax ne assalaamu alaykum daara qawmil mu'minin inna insha allahu bikum laaxiqun yonent bi bu daan dugg bàmmeel day wax ne yéen waa digo bi ñu ngi leen ñuy nuyu jàmm yàlla nekk ci yéen ñun de bu soobee yàlla danañ leen fekk si yonent bi xam ne ne yàgg-yàgg danañ dee kon li tax mu naan insha allah te xam ne dana am kon loolu ku nekk am na ci sañ-sañ loo xamante ne leer na dana am waaye nga ne insha allah moo tax ñoom booy laajee ndax gëm nga ñoo la gëm nañ insha allah kon loolu génn waay la ñetteel bi li tax ñu naan insha allah ñaar yi nag dafa aju moom ci pas-pas bi ci boppam ci sikki sàkk gi ndax li tax saxaaba yi ak gaa yu baax yi duñ daan dogu ci seen gëm ndax ñaari mbir ngir ragal nifaax ak ragal li nga xamante ni mooy seen jëf yi bañ a nekk jëf ju mat masalan saxaaba yi dañ doon ragal ak naafeq ragal goo xamante ni ëppul bokk ñoom ñun nga xamante ni ku nekk yaa ngi jàpp ne yow nekkoo naafeq ibnu abi malika daf ne taseeg naag moom ci taabe ni njëkkee mu ne taseeg naag téeméeru saxaaba ak fanweer ci beneen riwaaya mu ne taseeg naag téeméeri saxaaba ak juróom fukk képp kenn ci ñoom rek mu ngi ragal ne moom naafeq téeméeru saxaaba ak fanweer képp kenn ci ñoom rek mu ngi ragal ne mën naa am bokk ci naafeq loolu muy wane ne ñoom dañ doon ragal ne ñoom ànd ak gëm nañ waaye ragal nañ ne ñu ngi jëf-jëf joo xamante ni mën naa mu nekk naafeq ndax naafeq dafa sew luy tegtal lool Xuzayfa nga xamante ni moom moo la yonent bi xamaloon secret bi ne naafiq xamal ko naafiq yi da doon wax ne ñun de jamono yonent bi nit daan na wax benn wax rek mujj ci nekk naafiq ba deyaale mu ne léegi nag daa ko dégg ci yéen ci jotaay danaa ko dégg ci yéen fukki yoon moo tax naafiq ni ñuy demee rek muy gën a bari moo tax lu danger la saxaaba yi dañoo xamoon danger bi moo tax ñu ko doon moytu Hasanul Basri nit ñi woon na ko ne ko dégg nañ ne ñu ne naafiq jeex na mu ne naafiq yi de bu leen yàlla feeñaloon kon ngeen wét su naafiq yi feeñoon wala bu yàlla xalagoon naafiq yi kon ngeen wét seen yoon yi kon da ngeen bëgg ñu ngeen waxtaanal du ngeen am ñu ngeen waxtaanal da ngeen wét lool kon doy wala naafiq bëri na lool waaye ñun jàppañ ko naafiq saxaaba yi loolu lañ xamoon bi maanaam ñoom gëm nañ waaye nag ñu ngi ragal ne seen biir ay xañ na am na jëf ji ñuy jëf boo xamante ni yàlla bind na leen si naafiq ñu ragal loola moo tax loolu lu mat a jàng la nit ki di xisaab sa bopp di xam li nga xamante ni jëf yi sew yi nga xam mën naa yàq sa jëf dañuy nettali ne saxaaba yi xadis la saxaaba yi dañoo toogoon benn jotaay rek di waxtaanee benn waay mu di ko tagg ne ak mën a jaamu yàlla ak mën a julli ak mën a nangam ba si yàgg rek waa ji ne joxeet
di ñëw fekk jeexitali njàpp ya mu ngay toq jëbaa nga am jeexitali sujud mu ngi jël ñaari dàll yi téye ko ci loxoom mu lay wane ne dëdd gum dëdd ba mu jubee rek ñu wax yonent bi waa ji de lañ doon wax yonent bi ne maa ngi gis ñuul ak seytaane ci moom maa ngi gis ñuul ak seytaane ci moom ba mu ñëwee ba toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax yow ba ngay ñëw ndax waxoo sa xol ne ñee maa leen gën mu ne ko aha kañ mu ne ko aha kañ te gis sahaaba yi niñ doon seetloo seen bopp ak niñ doon def nekk bokkuñu ak suñu daal nga xam ne da ngay def yàlla da lay dimbale nga julli benn guddi rek di mën a jàng alxuraan rek yaakaar na léegi yow malaaka nga nag ñoom meluñ noonu de dañ daan jaamu yàlla ja ànd ak nag ñu ngi jàpp ne benn guddi wala benn bis am na luñ def rek yàlla bind na leen si naafeq yàgg na te naafeq moom si darajal asfali minan naar moo tax bañ leen laajee ndax julli nga koo laaj rek day dàq responsabilité ne incha allah yaakaar naa ko kon gis nga imam Ghazali ni muy déggee danger naafeq noonu la danger ah naafeq dafa danger moo tax Xasan Basri neen su ma xamoon ne du ma naafeq ma xam ne dañ naa si naafeq jaral na ma àdduna bi si bi yëpp or suñ ma joxoon àdduna bi si bi yëpp or si ñu wax ma ne yow doo naafeq rek ñu xamal ma ko ma joxe àdduna bi yëpp si or ndax xam gu may xam ne du ma naafeq rek kon loolu njàngin la kon loolu lañ doon ragal moo tax bu ñu la laajee ndax jullit nga ñu ne ah duñ nangoo jël seen responsabilité ñaareel ba li tax duñ nangoo jël seen responsabilité mooy ne yonent bi daf ñoo wax ne al imaanu bid'un wa sab'una su'ba a'laha la ilaha illa allah wa adnaha imatatu al adha an tariq yonent bi nee na ngëm yàlla lëf la ak juróom benn fukk si riwaaya mu ne ak juróom ñaar fukki xaaj mu ne bu ci gën a kawe nag mooy laa ilaha illa allah bu ci gën a suuf mooy imaatu azan tariq mu mel ni gëm yàlla ay dégale la ay jëf yu bëri la ay jëf yu bëri la saxaaba yi ku si nekk da daan jàpp ne moom de dajale gut li tax lu mën a tax ñu tuddee ko iman ndax jëf yu bëri yooyu yëpp pour moom dajale wu ko yàlla muy wax innamal mu'minina alladina amanu summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim ulaika humu sadiqun ah loolu lu rëy la saxaaba yi toujours dañ daan tuumaa seen bopp ne ñoom kat dajale gul yooya boo demee si beneen aaya laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi wal maghrib walakinna albirra man amana billahi واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة وموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون gis nga yu bëri yàlla wax yëpp ne mooy gëm yàlla ñoom dañuy jàpp ne matalaguñ ci yooyu moo tax ñu jàpp ne comme que matalaguñ ko amuñ sañ-sañ tuddee seen bopp mu'min moo tax buñ la laajee ndax mu'min nañ duñ sañ a wax ne duñ mu'min ndax loolu la ñuy mébét ndax ku nekkul mu'min moom kaafir ngay doon waaye tamit duñ jazmu ne ñoom doon nañ ko kon jeex na dañuy bàyyee yàlla yëfam tey ñaan yàlla may kon loolu beneen bi tamit dañ doon ragal am suul xaatima Abu Darda daan na wax ne képp koo xamante ne óolu nga sa bopp ne doo am suul xaatima rek mu ne yàlla dana la nattoo suul xaatima bokk na ci lu yàlla nattoo suul xaatima nga wóolu ne yow doo am suul xaatima moo tax saxaaba yi gaay baax yi kenn si ñoom musu dogu ne moom du am suul xaatima ay nettali benn wàll yi doon na wax ne buñ ma waxoon ne ñu rek ci sama tawxiid ci buntu néeg ba kon buñ ma tànnloo woon loolu ak leneen lu mu wax mu ne damay tànn loola bàyyi sama tawxiid buñ may rek ci balaa buntu néeg ba ndax wóoru ma ne balaa may àgg ci buntu néeg ba sama tawxiid ba dana rekkee comme des kon nga gis ne
nit ñu baax ni dañ doon sàmm wanteeg lu mel noonu sëriñ Saxati dafa nettali ñu ne léegi-léeg man léegi-léeg sax danaa gis ci buur loo xamante ni dafay war ma wax ak moom jàjji ko waaye su ma demee ba koy jàjji ma xam ne su ma ko waxee dana ma rey de mu ne ragal moom mu rey ma de waaye damay ragal ne su demee ba may rey sama xol bi ñu gaaral na ko ah yow de jàmbaar nga wax nga buur nangam bu ko ma diyaare si maam suul xaatim gis nga ñoom ñu doon xisaabe moo tax bul gis nit yàlla bul gis jaam bañ a def dara nga atte ko def comme ni ñuy def sëriñ bi li tax waxut li tax nangam ak nangam loolu mbiram la ak yàlla bàyyi ko ne léegi-léegi danaa bugg a wax buur dara dem ba koy wax ma xam ne su ma ko waxee dana ma rey ragal moom mu rey ma de waaye damaa xam ne su ma ko waxee dana ma rey te bu may rey mën naa am bu may rey sama xol wax ma ne ah taaral ma affaire ma gis ne ah man jàmbaar la wax naa bu dëgg mu ne boobaa ma dee mu rey ma fekk sama mujj ñaaw kon ñoom lii moo taxoon buñ daan wax ngëm yàlla ñu laaj leen ndax gëm nga duñ dogu ci ne ñoom gëm nañ yàlla duñ dogu ne gëm nañ yàlla ndax yii ma la wax benn dañ doon ragal suufu xaatima mujj gu ñaaw ndax fekk deewagoo rek sag texaadi ak sag texe des moo gëm ñu ko doon ragal ñaareel bi dañ koy bañ a wax ndax dañuy bañ a dëggal seen ngëm ndax xam nañ ne lu gëm laaj yëpp matalaguñ ko mën naa am na ci benn yoo xamante ne ci jëfi ngëm la te ñoom defaguñ ko mënaguñ ko te loolu ak bari moo tax dañ ko daan dàqal seen bopp ñoom toujours la ñu ngi ci laatu la quanti ko wala benn dañ ko daan bañ a def parce que ragal nañ ne ci ñoom am na nifaax bu nekk ci ñoom te xamuñ te yàlla xam na ko mën naa am yàlla jàppee leen nifaax googu wala boog dañ kaa wax ngir tegginoog yàlla ngir roy yàlla subhanahu wa taala roy yonent bi ci lu muy wax insha allah fekk na xam na ne am na niki la tadxulunna al masjid al haram insha allah niki yonent bi nuyu gum nuyu waa diwoo bi ne leen insha allah danañ leen fekk si wala boog sax dañ kaa wax rek ngir bañ a sellal seen bopp kon liñ ciy jàngee rek mooy borom xam-xam yi ashari yi d'accord nañ ne nit mën naa setti mën naa bañ a dogu ci gëmam te loolu mooy li nga xamante ni moo gën a defoog ak ngëm yàlla ndax da nga am loo wuccee yàlla am loo xam ne yàllaa ko moom ndax boo dogoo ne gëm nga yàlla rek mooy ne yow dogu nga ne yow ci ngay dee te kenn doguwul ne ci ngëm yàlla lay dee wala du dee ci ngëm yàlla waaw ndax loolu wóolu jeeyab yàlla la te ku wóolu jeeyab yàlla mën naa am nga tàbbi yàlla na toola loolu kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ bëggoon a barkeelu mu nekk lu mujj lu ñu indi ci yu aju ci wàllu ngëm yàlla su ko defee ci yeneen jotaay bu ñëwee nag dugg ci yi nga xamante ni moom la jaam bi war a fas nag commencé ko ci lu mu war a fas ci yàlla subhanahu wa taala njëkkee yu wari su ko defee daal di continuer kon suñ date bi di ñëw mooy date bi nga xamante ni moom la ñuy dugg nag suñ leçon yi dëgg mooy lan la jullit bi war a fas ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla may dégg ak topp lépp luñ fi wax muy safaan yàlla nañu ko yàlla jéggal te moyal ko nopp yi lépp luñ fi wax muy yiw yàlla nañu ko yàlla jéggal toppalu ko te defal ñu ko suñ mandakaay jëf wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aballahu an asum ila ghayri shaykhina imamihuma ميزاك أحمد التجاني